ngir ngeen ni mën di jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Airport TV bu leen pare ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo bu ngeen jëf. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين وعلى آله وصحبه وقديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu lislaam tamay assalaamu aleykum wa rahmatullah. ni del siwaat ci fàttali gi ñuy ànd ak yéen waxi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci téere bii di riyaadu saalihin. ñu toll ba tey ci buntub dëddu àdduna ak doylu ci àdduna. jële nañ ci abil abbas sahl ibn saadin as-saaidi radiallahu taala anhu mu ne dafa am benn waay bu mas a ñëw ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko yow yonente bi yàlla bi dama bëgg nga tegtal ma jëf joo xam ne bu ma ko defee yàlla ci boppam dina ma bëgg waaye nit ñi itam dinañ ma bëgg. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko izhad fi dunya yuhibbaka allah wazhad fi ma inda annaas yuhibbaka annaas. boo bëggee yàlla bëgg la da ngay dëddu àdduna maanaam àdduna ji da nga koy dëddu ndax yàlla dafa doyadal àdduna lool daf koo doyadal lool kon yow boo dëddee àdduna gënal sa bopp ci àllaaxira nee na loolu boo ko defee suñu borom subhanahu wa taala dina la bëgg. mu ne bu fekkente ne itam da ngaa bëgg nit ñi bëgg la nee na da ngay gënal bala boog da ngay bañ a teg bët nit ñi li ñuy amee maanaam nit ñi li ñu yor muy alalu àdduna ak amu àdduna da nga cay bañ a teg sa bët maanaam bañ a wane genn xemmemteef. alal dafa sax ci xol nit ki bu gisee ne yow mi alalam ji rek nga ko toppee wala lii mu am nga ko toppee rek da nga koy daal di tàmbalee soof. mu ne ko nag boo bëggee nit ñi bëgg la nag da nga leen di bàyyeeg li ñu yor bañ a am genn xemmemteef wala genn bëgg ci li nga xam ne moom la ñu yor. boo ko defee rek noppal nit ñi te nit ñi ku leen noppal rek ñu bëgg la. ba tey jële nañ ci Nu'man ibnu Bashir radiyallahu anhuma mu ne Omar ibnu al-Khattab radiyallahu taala anhu bis dafa masa fàttaliku jamono yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ni yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñàkke woon. yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doonoon koo xam ne ku ñàkkoon la lool àdduna daanaka amu ci woon dara dafa ñàkkoon lool. Seydina Omar nag xool xéewal gi nga xam ne moo dab jullit ñi léegi xéewal yi leen suñu borom subhanahu wa taala xéewalal xelam nag dem ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne man de gisoon naa yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bis boo xam ne dafa yendoo wiñaaru ngir xiif ngir rek ñàkk am lu mu dugal ci biiram nga xam ne tàndarma sax la muy yomb amul sax loo xam ne maanaam amu ci loo xam ne sax mën na koo rek ba mu dugal ko ci biiram. mu gis nag xéewal gi nga xam ne moom la leen suñu borom subhanahu wa taala xéewale xelam dem ca loolee. kon gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñàkkoon la lool. ba tey jëlee nañ ci Aïcha radiyallahu taala anha mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi muy faatu bàyyiwul ci sama néeg loo xam ne nit mën na koo jariñoo wala lu amug ruux mën na koo jariñoo lu dul pepp mu ñuy wax peppum lors te lu néew la woon loo xam ne dama koo jëloon defoon ko ci ab layu rek aj ko fenn di ci bud léeg-léeg di ca xewlu. nee na bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di génn àdduna loolu rek la bàyyi la fekk ma yore ko ci sama néeg loo xam ne mën naa koo jëfandikoo. nga xam ne kon ñoom dañoo ñàkkoon lool wuteeg lool suñ jamono ji nga xam ne xéewal gi suñ borom subhanahu wa taala xéewalal jullit ñi lu ci bari ñoom ñu bari ci ñoom fekke wuñ ko waaye nee na bis damaa ñëw rek làmb rek fekk ko mu jeex tàkk dara newatu fa. ba tey jëlee nañ ci Amr ibn al-Aris
mu doonoon mbokk ci Juwayriya doonoon kenn ci soxna yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de bi muy faatu bàyyiwul dara, bàyyiwul wurus wala xaalis wala jaam bu góor wala jaam bu jigéen. lim fi bàyyi bi muy faatu lenn rek la mooy bax la bu weex bi nga xam ne moom la daan war moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ngànnaay li nga xam ne daana ko ngànnaayoo bu daan génn ak suuf soo xamoon da koo defoon sarax defaloon ko ñi nga xam ne ay doxandéem lañ. loolu rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallama bàyyi bi muy faatu, waaye du wurus du xaalis du dara loo xam ne am àdduna la boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy génn àdduna bàyyi na ko fi. kon xadis yooyu yëpp li muy tegtale rek mooy niñ doyadeeloon àdduna ñoom gaa yu baax yi. ba tey jëlee nañ ci Xabbaab ibnul Arat radiyallahu taala anhu mu ne ñun de àndoon nañu ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama doon jihaad wala boog gàddaay boog ak di jihaad ngir jëm yàlla suñu borom subhanahu wa taala. waaye ñun de suñu borom dafa ñoo def ñaari xaaj. am na ci ñoo xam ne njëkk xéewal gi di ñëw faatu nañ, daal di tudd ku mel ne Mus'ab ibn Umayr daal ne moom ci xare Uhud lañ ko rayoon. bi nga xamee ne faatu na bañ waajal ko war koo sàng ngir jébbal ko boroomam bàyyiwu fi woon dara loo xam ne mënees na koo sànge lu dul benn yére boo xam ne yére bo jotul sax far, yére boo xam ne buñ sàngee li tàmbalee ci bopp bi tànk ya day feeñ, maanaam du àgg ci tànk ya buñ tàmbalee ci tànk yi bopp bi day feeñ. nee na keroog yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mujjee wax ne nañu sàng li dala ci bopp bi, léegi li des ci tànk yi ñu jël am ñax muuree ko daan ne gis nga ñooñu ni ñu ñàkkee woon ba biñ faatoo sax amuñu lu sàng seenu yaram. te ñun suñu borom subhanahu wa taala am na ci ñoo xam ne suñu borom bàyyi na leen fi ñu fekke xéewal gi bay dund bay jëfandikoo seenu xéewal. loolu ba tey rek day wane ñàkk gi nga xam ne amoon na ci jamono jooju. ba tey jëlee nañ ci Sahl ibn Saad as-Saaidi radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na adduna de bu fekkoonte ne dafa yamook laafu yoo nee na kon sunu borom subhanahu wa taala du fi may ab yéefar gennug naan, maanaam lu tolloog toq ndox du ko may ab yéefar. bu fekkonte ne adduna sunu borom daf ko waajaloon muy kër goo xam ne kërug sax la, kër goo xam ne sunu borom daf ko waajal ngir muy loo xam ne lu dul jeex la, kon sunu borom ñi nga xam ne ñoo ko gëm bëgg ko di sonn ci moom suba ngoon kon ñooña la cay beral loxo. waaye buñ gisee li tax àdduna sunu borom doyadal ko àllaaxira mooy kërug dëgg ga, te it ñi nga xam ne ñoo koy sonnal suba ngoon guddeeg bëccëg foofa la leen di xaar. moo tax àdduna sunu borom amalu ko njariñ. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu fekkonte ne àdduna dafa tolloog sax laafu yoo fa yàlla ak laafu yoo ni muy doyadi nee na kon yëfër yi sax duñu am dara, duñu am toq ndox sax fii ci àdduna. ndax bu ñu xoolee day mel ni yëfër yi ñoom ñoo gën a jekku àdduna, ñoo gën a bànneexu ci àdduna, yu bare ci seen i loxo la nekk. kon loolu li ko waral rek mooy suñu borom dafa deful fii muy kërug fay wala muy kër goo xam ne daf ko waajalee ngir jullit ñi ak ñi ko gëm. looloo tax suñu borom bàyyi àdduna noonu, yëfër yi jekku ko ëppale ci jullit ñi loolu daanaka. ba tey jëlee nañ ci Abi Hurayra radiyallahu taala anhu mu ne déggoon na ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy wax ne adduna li ci nekk lépp maanaam lu sunu borom subhanahu wa taala rëbb la, maanaam lu amalul njariñ la rek, ba mu des tudd yàlla ak lu méngoog moom. tudd yàlla, jaamu yàlla, xeet yooyu, ak aji xamlu ak aji xamle. maanaam tudd yàlla
ak lu ko nuru te mooy mboolem xeeti jaamu yàlla yi ak di sàkku xam-xam ak di ko xamlewaat nee na lii daal mooy li ëppal solo yàlla ci àdduna waaye bu dul loolu daal li ci des lépp daanaka amul njariñ fa yàlla sunu borom subhanahu wa taala. ba tey jëlee nañ ci Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam neewoon na bu leen di jàpp maanaam wut fàggukaayu àdduna boo xam ne daf leen di xemem loo àdduna ba ngeen di fàtte seen borom subhanahu wa taala. maanaam liggéey mënta ñàkk ci doomu aadama wut barab boo xam ne itam daf fay xëy di wuti lu mu suturloo ak njabootam mënta ñàkk ci doomu aadama waaye liñ bëgg a wax rek mooy bañ a xëral àdduna di ko gënalee àllaaxira maanaam xër ci àdduna itam ba doo def li nga xam ne moo la war dëgg-dëgg sa digganteeg sa borom say jaamu yàlla doo ko matal yooyu rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon bañ waaye lépp loo xam ne nit ki daf koy waajale fii ci àdduna waaye yéeneem ak pas-pasam mooy defaree ko àllaaxiraam loola ci àllaaxira la bokk doonul àdduna li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bañ rek mooy nit ki léppam rek di àdduna nga xam ne waajalul dara ngir àllaaxira lépp rek bëgg-bëgg àdduna bi ci la ko yemale lépp lu muy def rek àdduna tax xalaatul dara ëllëg yomal xiyaam di sànq ay waxtoom du jaamu yàlla du def yi nga xam ne moom la ko suñu borom subhanahu wa taala digal ngir rek sàkku lu le sàkku am àdduna loolu rek la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di bañ waaye liggéey mënta ñàkk ci doomu aadama. ba tey jëlee nañ ci Abdullah ibnu Amrin mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bis daf leen a mas a romb ñu doon defaraat benn néeg boo xam ne dafa màggatoon bay bëgg a daanu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw romb leen ne leen yéen lu ngeen di def nii ñu ne ko ñun de dañuy yéwénal néeg bi dañ koy defaraat ndax da doon bëgg a daanu dafa màggat daal ñu koy yeesalaat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci waxin maanaam ngir bëgg leen a xamal rek àllaaxira ne leen moo xaj na fee est-ce que xaj na fi maanaam ngir rek bëgg leen a xemeem loo àllaaxira wan leen ne leen àdduna daal daanaka luy jeex rek la jërul xër yenn xër yi daan na leen de bis penc de léegi mu ñëw bis penc léegi mu ñëw kon buñ gisee yo xadis yooyu yëpp itam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li muy tegtale rek mooy wan nit ñi ne leen àdduna du kërug sax waaye kërug jaar la rek goo xam ne dañ fiy jaar rek jàll waaye du kër goo xam ne kër gu ñuy sax la. ba tey jëlee nañ ci Kaab ibnu Iyaad radiyallahu taala anhu mu ne déggoon na ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy wax ne inna li kulli ummatin fitna waaye fitnatu ummati almaal mu ne mboolem xeet yi ñu jiitu woon ñëpp ku ci nekk am na loo xam ne suñu borom subhanahu wa taala defoon na ko muy sa fitna maanaam am na lu la suñu borom subhanahu wa taala boole loon mu doonoon sa fitna nga xam ne loolu moo lay fitnaal nga xam ne boo ko toppee rek mën na laa yàqal yàlla mën na laa yàqal alaxira ba yóbbu la safaanub àjjana mu ne waaye man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sama xeet wi li suñu borom def subhanahu wa taala muy seen fitna maanaam fitna yi sama xeet wi mooy alal nee na sama xeet wi daal alal mooy seen fitna alal lañuy topp daanaka alal la ñuy jaamu ba buñ ko moytuwul rek mën na leen a sànq mën na leen a yóbbu itam safaanub àjjana walhiyaas billah ba tey jëlee nañ ci abi amrin am ñu wax ne abi abdullah am ñu wax ne abu layla usman ibnu affan radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na doomu aadama daal amul benn àq lu dul yii nga xam ne moom lay bëgg a wax maanaam ci àdduna maanaam dara daal waru koo warloo ci àdduna yu dul yi nga xam ne moom lay bëgg a wax muy kër goo xam ne dana fa nekk ak njabootam di ko suturloo maanaam doomu aadama li nga xam ne moo mënta ñàkk ci moom ci àdduna lay wax mu ne mooy
kër goo xam ne dana fa mën a nekk moo ko njabootam di ko suturloo ak yére yoo xam ne dina ci mën a suturaal awraam ak loo xam ne dina ci mën a dund maanaam du xiif ab xiif du ko sonal maanaam adduna boo ci xasee am yii nee na daanaka leneen loo ciy sàkkuwaat rek doonul lu war nit bu fexee ba am fu mu dëkk am yëre yu muy suturloo bu xiifee mën a lekk nee na nit ki bu xasee ba am loolu rek daanaka adduna li ci des lépp loo ciy wutaat rek doonul loo xam ne lu war la doonul loo xam ne lu war la hadis boobu Tirmisi moo ko nettali ba tey jëlee nañ ci Abdullah ibn Sakhir radiyallahu taala anhu mu ne bis mas naa ñëw ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam fekk ko muy jàng alhaakumu takathur waaye nee na bi mu noppee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne doomu aadama de dafiy nekk rek naan sama alal sama alal sama alal te xamul ne alal dëgg-dëgg mooy li nga xam ne lekk nga ko maanaam doomu aadama li muy woowee alalam dëgg-dëgg mooy li nga xam ne rek jëfandikoo na ko wala mu sol ko wala sax mu saraxe ko jiital ko mu doon ab yóbbal ëllëg yomal xiyaam nee na doomu aadama bi loolu rek mooy li nga xam ne moo koy jariñ ci alalam li muy jëfandikoo ak li muy sol ak li nga xam ne def na ko ci yoonu yàlla waaye mboolem alal ya mu yor yëpp teg ko di ko xool rek naan sama alal nee na da ko fiy bàyyi rek ñeneen la ko fiy bàyyil rawaahu Muslim ba tey jëlee nañ ci Abdullah ibn Mughaffal radiyallahu taala anhu mu ne dafa am benn waay bu mas a wax yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko yow yonente bi man de dama laa bëgg lool yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko te nga xoolaat bu baax li ngay wax mu daal di giñ ne ko wallahi maa ngi lay waatal ne dama laa bëgg wax ko ba muy man ñetti yoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon de bay boo nga waajal sa bopp ak ñàkk ndax man de ak ñàkk moom dafa gaaw lool ci waaju ma bëgg nit ko xam ne dafa maa bëgg daal te muy dëgg ci moom ne ko ak ñàkk di gaaw a dikkalee daal dafa gaaw lool ba gën a gaaw sax ndox moo xam ne dafay walangaan ci kaw mbartal maanaam barab boo xam ne dafa mbartal ñu sotti ca ndox may walangaan na muy gaawee jàll nee na ak ñàkk noonu lay gaawee ci waajoo xam ne daf maa bëgg te yàlla rek tax loolu li ko waral nag mooy ñàkk fii ci àdduna ñàkk ay mayen ci àdduna bu fekkente ne yaa ngi woon ci li la war li muy tegtale mooy ëllëg yomal xiyaam suñu borom dafa la faa bëgg a jox daraja yu kawe looloo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko ne ko kon waajalal sa bopp ak ñàkk ndax man ñi ma bëgg gat ëllëg suñu borom fu kawe la leen di teg daraja yu kawe la leen di jox te yonent bi waxoon ne almar'u ma'a man ahabba maanaam kenn ku nekk nga bëgg rek kooku ngay àndal ëllëg yomal xiyaam kon ñi bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ba tey jëlee nañ ci Kaab ibn Malik radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na xër ci alal ak xër ci tedd nga maanaam xër ci daraja rek maanaam bëgg daraja ak xër ci alal nee na niñ mën a yàqee nee na nga jël ñaari till yoo xam ne dañoo xiif sax nga boole leen ak ay jur nañ leen di gaaw a yàqate ak nañ leen di gaaw a caxatee nee na xër ci alal ak xër ci àdduna ñoo gën a gaaw ci yàqal nit ki wala yàq diine yi nit ki ñaari till yu xiif nga boole leen ak nga dugal leen ci géttug xar nee na nañuy yàqee gétt ga nee na bëgg àdduna wala bëgg alal ak xër ci daraja bëgg daraja ni muy yàqee diine nit ki moo raw ñaari till yooyu ni ñuy yàqee boo leen dugalee ci gétt googu xadis boobu Tirmisi moo ko nettali ba tey jëlee nañ ci Abdullah ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bis dafa masa nelaw ci ak basang dafa masa tëdd ci ak basang di nelaw bi mu jugee ñu gis basang gi marqué ci yaram bi ñu ne ko waa yow yonente bi tee ñoo wut lu nooy loo xam ne di nga ci mën a tëdd ba boo jugatee basang gi duutul marqué te ci sa
yaram bi mu leen man lu ma ñeel ci àdduna ana àdduna daal ne leen àdduna de dama koo jàppe rek koo xam ne dafa war ba dem ci benn àll naaj bi tàng lool mu ne xaaral ma wàcc féexlu ci garab gi ba ker gi xaw a sedd ma jugaat nee na noonu rek laa jàppee àdduna waaye àdduna jàppee ma ko dara kon moom sallallahu alayhi wa sallam ku dëddu woon àdduna la ku doyadaloon àdduna la itam ba tey jëlee nañ ci abi hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na ñi nga xam ne ñooy way ñàkk ñi bu ëllëgee yomal xiyaam dinañ njëkk a dugg àjjana ñi nga xam ne ñooy waay womal yi ci lu toll 7 téeméeri at ñi nga xam ne dañoo ñàkkoon suñu borom teg leen ak ñàkk fii ci àdduna ñu muñ ko waaye ñàkk googu taxu leen a jaay seen ngor ñàkk googu teewul gàllankooru leen itam ba la leen war seen diggante ak seen borom ña ngi koy defuñu ko maanaam lépp lu leen war seen diggante ak seen borom muy jaamu yàlla ak la leen war lépp ña ngi koy def topp ñu ñàkk gi ngir bëgg a am ba loolu fàbbi leen ba faale wuñ yàlla nee na ñooñu de bu ëllëgee yomal xiyaam suñu borom subhanahu wa taala dina leen dugal àjjana bam am lu tolloog 7 téeméeri at ñi nga xam ne ñooy waay woomal yi te yàlla boole leen ci àjjana ñuy door a dugg si xadis boobu Tirmisi moo ko nettali mu doon xadis bu wér itam ba tey jël nañ ci ibnu abbas am ñu wax ne imran ibnu husayn radiyallahu taala anhum mu jëlee ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bi ma yëree àjjana de fekk naa ña fa ëpp ca biir àjjana mooy ñi nga xam ne dañoo ñàkkoon ci àdduna ñu ñàkk ñi daal nee na bi ma yëree àjjana gis naa ne ñoo fa ëpp lool ñoo fa bari lool ñoo fa ëpp sax ñoom waaye ñàkk ñi waaye nee na bi nga xamee ne yër naa sawara ña fa ëpp mooy jigéen ñi looloo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan sonn bu baax ci digal jigéen ñi ñuy bari lu ñuy saraxe ak di góorgóorlu ci jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala ak di góorgóorlu ci jaamu yàlla kon gis nga hadis booba tey ñi nga xam ne suñu borom tegoon na leen ñàkk teñ muñ ko bu ëllëgee yomal xiyaam ñoom ñooy ëpp ca biir sawara waaye gis nañ ci itam luy tax jigéen ñi itam war a gën a góorgóorlu ndax la fay ëpp ca sawara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ay jigéen lañ ba tey jële nañ ci Usaama ibnu Zayd radiyallahu anhuma mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na taxaw na buntu àjjana ma gis li ëpp ci ña nga xam ne ñoo fay tàbbi ñooy ñi nga xam ne ñoo ñàkk ñi nga xam ne ñoo xam ne ñoo fay tàbbi nee na ñi nga xam ne waaye woomal yi nag lañ woon ci àdduna suñu borom joxal leen teraanga ju yaatu nee na ñooñu ba tey dañ leen di téye waaye ñi nga xam ne nag moom fekk na ñoom sawara lañ war a dem nee na boobu jiital nañ leen ñoom ñëpp ñu dem nga xam ne ñu ñàkk ñu dem nañ àjjana ñi war a dem sawara dem nañ sawara waaye ña fa des nag mooy ñi nga xam ne ñoo amoon ci àdduna suñu borom téye leen nag di leen régler ak seen alal jooje ak ci lan lañ ko def ak fuñ ko jeexal ak fan lañ ko fàggoo kon xadis boobu tey gis nañ ci ñàkk wala miskin yi ni ñuy gaawee dem àjjana ngir dara sonal leen woon fii ci àdduna lu leen mën a téye foofu ba tey jële nañ ci abi hurayra radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na asdaqu kalimatin qaalaha saa'irun kalimatu labid mu ne li gën a dëggu ci ay wax yoo xam ne waykat yi wax nañ ko mooy baat bi nga xam ne ku ñu wax labid moo ko wax muy ala kullu shay'in ma xala allaha baatilu nee na loolu daal mooy li nga xam ne mooy li gën a dëggu ci loo xam ne ab waykat wax na ko te mooy yàlla rek daal moo fi des rek ci gàttal lu dul yàlla rek neen la day jeex waaye yàlla rek moo fi des kon yàlla rek mooy dëgg leneen lu dul yàlla rek neen la way yooyu nag mi ngi jeexee wa kullu naimin la mahalata sa'ilu kon buntu dëddu àdduna ak doylu ci àdduna
ak ngëneelu waay ñàkk ñi foofu la yam ci téere bi di Riyaadu Saalihiin di ñaan yàlla sunu borom subhaanahu wa taala may ñu ak dégg ak topp ñu leen di jox dig daje ci bunt bi nga xam ne moo ci topp jërë ngeen jëf assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu